الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة شيقي اغدر لنا بهذا المعبر ولتحتفي بنظرة تأتي لنا بظفر أيها الحضور المستمعون الكرام نحييكم جميعا بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki juliti ñuy seetaan bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Amet Njaay séeréeru Baay Xalifa Ñas moo dellu si waat rek fas yéene bànneexal sunu xol bànneexal xolam ñu bokk bànneexal sunuy xol ci ki nga xam ne mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko ci mbindam maam Xalifatul Aji Muhammad ci hamziyaam bi nga xam ne mooy miraatu shafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne maam Xalifa nee na képp koo xam ne yaa ngi ak moom fanaan ak moom ci benn néeg wala nga dëkk ak moom ci benn kër xamal ne yaa ngi dëkk ak yonent sallallahu alayhi wa sallam maam Xalifa ne keroog ba ma juddoo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndokkeel si sama baay saafu wante ak man sexal ma làmmiñam wa ma namp ci moom keroog laa gëj a taqalikoog moom ba bufta bi wal maag yonent sallallahu alayhi wa sallam ñun ñooy dëkk de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mosuma toll fenn te nekkul ne damaa jàkkaarloog moom moo tax duma xasal keroog laa wax ne saafaxtuhu bi yaminin fi musammaratin wa dammani dammatan saxat biha ilali maam Xalifa nee na saafaxtuhu maa saafa wanteeg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi yaminin sama loxo ndeyjoor bu ndaw bii moom laa jël jox ko mu jox ma loxom ndeyjooram bu tedd ba de fii musammaratin ci foo xam ne ak wéet la su ma haddasa nii keroog wax na ma loo xam ne nii benn nopp xattanut ko benn xol mënut koo dékku ku dut man yowmal qiyaam lañ koy xam bu ñu taxawee bés pénc wa damma nii mu bés ma ca dënnam ba dammatan ak bés boo xam ne nii bés bu dëgër la saxaat bi aayi laa li ma taqalikoog mboolem loo xam ne mooy ragg-ragg xol waaye feesee dell la nga xam ne nii moom moo nekkoon ca dënnam ba gannaaw ba ma sexalee làmmiñam wa moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko Xalifatul Aji Muhammad mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ci xaqiqatul muhammadiya man Xalifa ca laa ko xam ca laa ko miin ca laa ko sopp ca laa nekk ak moom qalbun tayassarahu shawqun mubarihu laa fi hubbi mayin wala hindin wa asmaay bal hubbu man hubbuhu fi ruuhi mubtasijun qabla takawuni masjarrahi bil maa'i maam Xalifatul Aji Muhammad ne sopp naa yonent sallallahu alayhi wa sallam cofeel goo xam ne sama ruu sama deret ak sama lépp jaxasoo na ak moom mos duma taqalikoog moom mukk ba ma koy xam nag di koy sopp booba qabla takawuni booba yàlla bindagul xaddina yi booba yàlla bindagul dara mu nekk ci xaqiqatul muhammadiya ci turam wa ñuy wax mahmud nga xam ne nii jaxaseegul sax ndox mi nga xam ne mooy mandiloo away texe ya muy kawsara man foofa laa ko soppee booba ba léegi qabla takawuni masjarrahi bil maayi maam Xalifa ne loolu moo tax ma xam ko xam boo xam ne ni amul kenn kuñ may tekkaleet ne ni nga xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maag yow ñun ñoo ko tolloo maam Xalifatul Aji Muhammad ne xam gi ma ko xam moo tax ma ne gaa yi dañuy juum ci li ñuy wax ndax nee nañ dafa niroog jant ma ne déedéet ndax jant dafay so dafa niroog weer ma ne déedéet ndax weer dafay suux dafay dee yonent bi ñu ne dafa niroog taw ma ne déedéet ndax taw daay sebeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne géej la mu ne géej dafay ñiis kon nag wa axta alqawla man bi shamsi sabahahu wa shamsi min nuurihi taxtaalu lil ulali ñooñu ngeen wax yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo neen abal li ñu doon moo tax man Xalifa ma joxoñ ko baaraam ne ko antalil kawni bahjatun wa bahaun wa tajallat bi nuurika zalmaaw maam Xalifa ne anta yow Seyduna Muhammad sama turandoo lil kawni ñeexal kawni bahjatun yaay taar wa bahaun te yow yaay ki nga xam ne nii yaa taaral lépp loo xam ne taaru na ci sa tayar gi rek la jëlee li nga xam ne mooy taaram ba watta jalat dana hubbeekoo azalmaawu mboolem li nga xam ne mooy lëndëm yi
bi nuurika ci sa leer gi yow Seyduna Muhammad ndax bi ngay ñëw de boobu ñetti lëndëm ñu ngi fi muy lëndëm ak kéeféer lëndëm ak réeree xam yàlla ak lëndëm ak xam-xam muy lëndëm ak ñàkk ak bokk bekkoor waaye ak lëndëm ak béw goo xam ne nii mu ngi fi woon yow bi nga ñëwee ñetti lëndëm yooyu yëpp dañ fi jóge de ñi moom sallallahu alayhi wa sallam maam xalifatul aaji Muhammad ne ko anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaa'u maam xalifa ne yonent sallallahu alayhi wa sallam anta lawlaaka bu nekku doon yow yonent sallallahu alayhi wa sallam lam yakun dara do xam kullu kawnin ci àddina bi wala ma zaala bu nekk doon ñi nga feeñ yow Seyduna Muhammad an zawihi shaqaaw danañu dee ci li nga xam ne mooy ak texewadi ñun ñëpp bu ñu dee rek safara la ñu jëm de ndax du ñu gëm yàlla de yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam xalifatul aaji Muhammad ne ko daa amin kal ujuduha tastanaarat min maqabisi daw ikal anbiyaaw maam xalifatul aaji Muhammad nee na sama turandoo daal daa leere na min ka ci moom Seyduna Muhammad al wujudu xam ak mbindee fi tastanaarat dem nañ ba di sàkku leer min maqabisi daw ika ci li nga xam ne mooy sa jimmu leer yi al anbiyaaw ñi nga xam ne ñooy yonent yi ndax xam nga yonent yi yépp seen leer gi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo leen leeral de ndax jant bi yonent bee ko abal leer bi weer wi yonent bee ko abal leer bidiw yi yonent bee leen abal leer loolu moo tax mboolem ku dul yonent yàlla Muhammad mboolem yonent ya dañoo mel ni ay jum lañu wala ñu méngale leen ak li nga xam ne ñooy ay bidiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jant de loolu moo tax bëccëg bu fi ñëwee jant bi bu ne dang dootuloo gis bidiw fekk na bidiw yaa nga fa yonent bi mu ñëwee beneen yonent boo waxati rek wallahi kooka du saf ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiyin mooy imaamul mursalin mooy imaamul awliyaayi mooy imaamul anbiyaayi waaye mooy ki nga xam ne mooy xayrul xalqi mooy ki nga xam ne wa innaka la ala xuluqil azimi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax kooku nag mooy ki nga xam ne hadisul qudsi suñu borom subhanahu wa taala moo ne ko xalaqtuka li ajli wa xalaqtuka xalqan li ajlika bind naa la ci sama leer keneen koo xam ne bindati naa ko rek dama koy bind ci sa leer yow yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax mboolem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen abal ay mujizaat bu dee yonent yàlla Muusa la yitam wax xar baax ya muy def yonent bi moom moo ko abal bu dee yonent yàlla Isa la muy dekkil ay nit ak raay ay lafañ ñuy dox muy raay ay gumba ñuy xoolaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam la bu dee yonent yàlla Nuuhin la noonu la demee de bu dee yonent yàlla Ibrahima ca safara sa wallahi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la génnee bu dee yonent yàlla Adama la ba ñu koy jéggal ci fi nga xam ne nii mooy ba mu lekkee garab ga ca aljanna ñu génnee ko ca daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la xattale ko waaye mboolem loo xam ne ñu ngi koy def xataa taar bi nga xam ne moo nekkoon ci Yuusufa yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko abal moo tax yonent bi ne maam xalifatul aaji Muhammad ne wallahu minka kulluhum mu'jizatun hajjasatan amsalihal asiyaaw mu ne lott nañu ci mën a nettali li nga xam ne mooy xar baax yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la abal li nga xam ne nii ñooy yonent ya de ñi ko solo dañuy wax rek kenn ku nekk wax dem kàttan la nga xam la nga xam ne moo tolloog la nga xam ci moom waaye yonent bi kenn du ko mën a jeexal de noo tax maam xalifa ne wallahum aji nekk la min ka ci sayduna Muhammad kulluhum ñoom ñépp mu'jizatun seen xar baax ya fa hajjasat lott nañu ci mën a xamle xam xar baax ya nga xam ne ni yonent bi xabal na leen ko xana am saaliha ci di koy nettali day lott nañ ci nottali ko al asiyaaw ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko solo kooku nag mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam de kon nag ñu dal di yéemale fii rek li nga xam ne mooy sinu kàddu incha allahu rabbi ba beneen yoon rek bu jubee nañ ko sante yàlla bu fekkee ne dafa jubut wala mu nekk loo xam ne dafa lent nañu xam ne Amet Njaay la ci gàtt xam-xamam ak ñàkk fasa in uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib